Mouhamadul Moustapha xalifa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara di ko ñaanal mu yàgg fi lool moom itam waaye di ñaanal Serigne Lamp Diop xalifa Serigne Niane Diop sunu borom yàggal ko te wéral ko ak mbooleem njaboot geeg bokk yeeg jullit yépp rek waaye di jiital ci nuyoo bi kilifa ak jataay bii toog di Serigne Hamsatou Mbacké ibnu Cheikh Chouaïbou Mbacké Serigne Hamsatou mi nga xam ne mooy sunu jëwrin di sunu njiit ci xasida yi te loolu Serigne Touba moo ko def ñi fi nekkal Serigne Touba ñëpp feddali ko te man Mbacké la ma ko waxoon rek nee naa ko Mbacké loola moom lu nu neex la nun lu nu neex la ñu ngi ñaan mu yàgg lool ba lim yéenee liggéeyal borom Touba maamam yéene koo liggéey ci xasida yi yéene koo liggéey ci taalibe yi Serigne Touba yëpp sun borom defal ko kattan gum ko mane tan ànd kook moom ñu ngi nuyu it Serigne Ousmane Mbacké mii nga xam ne mi ngi ci jataay bi di sëtu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké moom it di kilifa gu baax di ko woyof di ko bëgg taalibe yi di ko xam ne yittey taalibe yi rek ci lay xëyee ko gont ñu di ko ñaanal Mbacké moom itam mu yàgg fi loolu te wér noonu la ñuy dugalee ak ñaan ci mbooleem kilifa yi fi ñëw ñëpp tey ci bëccëg ba léegi ndax kilifa yu bari yu toggalikoo ñëw nañ fi ngir jëmmi Serigne Touba ak liggéey bii nuy def kon nag noo ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp di ñaanal it sunu kilifay bopp yi nga xam ne ñi ngi ci jataay bi te buñ ci jiitalee Serigne Dame mi nga xam ne mooy jëwriñu Serigne Cheikh Ibrahima Fall Diop te ànd ak njaboot lenn ci njaboot gi nekk ci jataay bi teewal fi Serigne Cheikh Ibrahima Fall Diop loola dana mën a yóbbaale njabootuk Serigne Niane gi fi nekk yëpp ñu di leen ñaanal ñoom itam liggéey bu sell bu barkeel bii nga xam ne Serigne Touba da koo def ci ëtt bii te sunu maam ju baax ja Serigne Niane Diop ba faggu jotee mu fagg woon loolee faggu ko it ci jamono joo xam ne li may faral di wax rek moo ci nekk dama ne ñun la sori woon moo nu ko jegeel la jafe woon moo nu ko yombalal kon nag loolee mu fagg woon ci sëriñ bi te la fi saxoon ñëpp xam ko man koo askanale ak taalibe mu doon ko dundal boole ko woon ak mbirum borom Touba yemalewu ko woon ak dara moom da daan wax naan du ma dencal kenn du ma dencal fenn du ma dencal lenn lu ma am jox yàlla ak sëriñ bi noonu la dundee ba jóge fi doona loolee nga xam ne ñoom it moom la ñuy sàmm di ko sàmm ba mu agsi fii bay rafet ba agsi fii Mbacké ñi ngi sàkku nga ñaanal leen te ñaanal kilifa gi ñu yàgg fi lool te wér ànd ak njaboot gi yëpp ba ndono lool yi ñu gën koo mën a sàmm kon ñoo ngi sant njaboot googu yëpp Mbacké it di la seereel ne ñi ngi sant bu baax a baax taalibey Serigne Touba yi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak ñun liggéey bii ba nu mel rek mu mel ko ndax ñun dey Mbacké toujours dama leen di wax ne leen man de liggéey bii seere dong laa ci liggéeyub Serigne Touba la te loolu firnde yi yaatu na te bari na lool ndax fi ma ko teg rek mooy fii kat nun kenn amut kenn mënut sëriñ bi rek a am te moo man lépp mooma lépp it ci moom lay dellu kon nag Mbacké liggéey bi seere lañ ci ndax ab liggéey boo ne ca bopp ba ña cay jëf ñëpp da nga mat seere ca jëf yooyee moo tax rek ñuy yëkkati kaat di sant waaye xam nañ ne ñoom borom Touba képp a leen doy ci jëf te moom la ñuy jëfal te borom Touba mi ñuy jëfal am nag fay Mbacké ñi ngi sàkku it nga ñaanal taalibey Serigne Touba yooyu te bu ma ko waxee ñi ne ci dëkk bi ak li ko wër lépp ak ñi nekkut ci biir dëkk bi ak ñi ne ci réew mi ak ñi newu ci biir réew mi ñëpp tàbbi nañ ci loolu Mbacké ñi ngi sàkku nga ñaanal leen suñu borom kattanal leen te wéral leen ba liggéeyul borom Touba gii nga xam ne yëg nañ ne ñu ko xemem lañ ñu am ci ndam am ci ndam yu kawe te am wér guñ ko gën a mën a defee Mbacké loolu daal ñi ngi koy sàkku ci yow nga ñaanal ko taalibey Serigne Touba yëpp ñaanal ko njaboot gi ñaanal ko dëkkandoo yi ñaanal ko wóllëre yi ak soppee ak am di jàmm yëpp Mbacké xam nañ ne boo ko ñaanee dana am kon nag noo ngi sàkku nga ñaanal loolu bu baax a baax Serigne Dame ñoo ngi sàkku it ngeen ñaanal Serigne Hamsatou mii mu yàgg fi lool te wér mu yàgg fi lool te wér ndax Mbacké bu fi yàggee lépp baax bu fi yàggee lépp baax bu fi yàggee lépp baax ndax man sëriñ bi fi mu ne nii léeg-léeg ma junj ko waaye daa ba li ma góndee bariwul man wax dëgg yàlla li ma góndee bariwul waaye sëriñ bi damaa gis ci moom lu jar jàpp moo tax ma jàpp alhamdulilah fi may tàmbalee mooy sëriñ bi sa doom yu baax yii ak taalibe yii nga xam ne ñoo ànd ak yow ne ci sa keppaar di la liggéeyal Mbacké bu doon xeex guddeeg bëccëg ma ak ñoom duñ ma tee ñëw ci yow duñ ma tee jëflanteeg yow duñ ma tee wax ak yow barke alxuraan ndax Sëriñ Tuubaa képp laa gis yow moo tax may ñëw ci yow di jëflanteeg yow romb naa ñu bari jadduma ci ñoom wëruma leen ndax man Sëriñ Tuubaa rek laay wër fu ma ko gis foofa man lu mu sori mën naa faa dem fu ma ko gisul lu mu jege-jege awuma fa soxla kon nag Mbacké maa ngi leen di sant bu baax ñoom ñëpp bu ma ci tuddee Serigne Cheikh mi dana mën a yóbbaale ñi ne ci sa keppaar ñëpp di la liggéeyal ndax bu ñu waxoon xat it may dagganteeg ñoom guddeeg bëccëg rek waaye du tee may ñëw ci yow Mbacké barke alxuraanu karim kon noo ngi leen di sant bu baax ci woyof gën a am
ak mat gi mu am ak doy gi ñu am ba ñii ñëw ci ñëw yow ñëpp Mbàkke amuñu lu ñu leen di xeebee loolu ñu ngi leen ci sant di la ko seereel xaw ma nit ñaa ngi koy waxam déet waaye man moom lu ma yëg rek danaa ko wax man waaw kon nag nañ fi yàgg lool ñoom itam ci sa kanam te wér li tax ma wax ne sëriñ Hamsatou mii nag man sëriñ Hamsatou yu baree ma ko si moom ndax man nag ni nga may gisee nii sëñ Tuubaa rek lay wër fi mu ne nii ku ko am nag lu la neex def ma moom lu la neex def ma du tee ma topp la moom ku ko am lu la neex def ma du tee ma topp la waaye moom damaa gis ci moom ay jikko yoo xam ne day roy teef man de musuma gis sëriñ Hamsatou nuyu ku ko mag ci yoon wii te warmaalu ko ba ñu ko gis ñëpp xam ne warmaal la ak taalibe nga noonu nun suñu maam loolu la ñu fi bàyyi loolu la ñuy sàmm di kon ko gis yow nga góondinu di noonu ak taalibe loolu képp la ñuy wër waruñu lenn ni adduna nag lu dul loolu amul kenn ku koy mag laa wax ci yoon wii ñun ñu gis ko suñu bët lim nu may laa wax ak suñu nopp lim nu may ñu gis ko mu dajeeg moom te warmaalu ko ba ñëpp teg seen bët man de moom laay roy ci wàllu woowu leneen li ci des it mooy sëriñ Hamsatou musuma gis mu soli dàll ba àgg ci basang bu nit ñi toog nga xam ne bu julli jotee ñu mën caa julli mu jaar ak dàll yi ci basang sëñ bi li may wax man maa ko gis kenn nit liwu ma ko di kenn nit liwu ma ko sëñ bi dafa am yoo xam ne dafa mat di bàyyi xel dafa mat di bàyyi xel te it loolu moom xam ne sëriñ Touba da koy liggéeyloo ci jëmmi doomu aadama yi da koy liggéeyloo ci ndaw ñi moo tax mu doon exemple ci côté yëpp wet goo ko xool loolu ngay gis te lii ma la wax nii misaalum zahir la mu ne na gis waaye man sëñ Hamsatou fekk naa la fu bari ci say kër ci say jataay waaye musuma toog ci sa jataayu kër ba jóge fa dégg fa lenn lu wóoteeg jataayu sëñ Touba musuma koo def kenn ku ne li nga xam rek ngay seere waaw waye diwuma de man waye diwuma ku ngeen gis ma jàpp ko am na lu tax ma jàpp waaw barke alxuraanu karim kon nag ñi ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér Mbàkke ñi ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ñi ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér sëriñ bi mbooloo mi ñëpp bég nañ ba ma ñëwee it kàddu ya nga ma waxoon mbooloo mi ñu àndal liggéey bi ñoom laa ko seeral dama ne leen sëriñ bi nee na ngeen ñaanal ko mu wér ba waxtu wuñ koy def rek mu am wér ba mën koo ànd ak ñun Mbàkke ñu bég ci loolu lool ñoom ñëpp ñu ñaan it man miit ma ñaan sama ñaani yambar waaw tey yaakaar yàlla ci ñaani waaw kon nag Mbàkke yàlla na nga yàgg a wér ba liggéey bii ñu yàgg ko ànd ak yow ndax kat ab sag nga ci liggéey bi ab sag nga ci mbooloo mi ab sag nga ci lépp wóor na ma ne tey Serigne Niane Diop mi nga xam ne mooy borom ëtt bii nii bég na ci sa teewaay bi loolu nattabli wuma ko ndax moom Serigne Touba rek la doon xool moom la doon gëstu te gis nañ ci yow Serigne Touba kon nag yàlla na loolu yàgg Mbàkke te noonu ma waxee Serigne Niane Diop muy borom ëtt bii noonu laa waxee mbooleem njaboot yëpp a ci bég Mbàkke kon nag taalibe yëpp bég nañ yàlla na nga fi yàgg lool te wér yàlla na nga fi yàgg lool te wér yàlla na nga fi yàgg lool te wér kon nag maa ngi sàkku rek Mbàkke daane la foofu samay kaddu nga ñaanal ndaw ak mbooloo mii ma àndal liggéeyu Serigne Touba bii te ñaanal suñu kilifa yi ndax kat man gis naa fi sëñ bi mbooloo moo xam ne ñu baree bari ñoo xam ne bu ñu amee te wér rek léegi lépp baax waaw loolu moom xam naa ko waaw ma ñaanalaale ma sax waaye jiital leen ñoom rek ñaanal leen ndax xam naa ne man bu ñu amee rek moom baax na ndax wóor na ma ne ay parce que ndax dama koy wax toujours damay toog ak ñoom dama leen di wax ne leen ndaw ñii day li ma neex ci ñoom mooy wóor na ma ne natt leen ba xam ne ñoom Serigne Touba képp moo leen jaral di yëngoo ko yëngu ci moom rek la ñuy yëngu te ànd ki naw nag ñu mel noonu daa neex Mbàkke te ñoom ndaw ñi ci loolu laa natt ci ñoom ba xam ko ci ñoom te it Mbàkke man wóor na ma ne liggéey bii nii am na ay jëmm yu ko ànd ak man yoo xam ne wóor na ma ne tey jii lu ma defoon rek du tee liggéey bi dem man bu ma démissionné maay waye di rek bu ma ne woon banaa maay waye di waaye si Ibrahima Mbàkke waaw bu ma démissionné woon sëñ Cheikh maay waye di rek maay waye di waaye du tee gis naa fi ay ndaw yoo xam ne danañ jël liggéey bi liggéey ko mu gën a kawe sax nii mu toll waaw bu ma faatoo it day wéy yàlla na yeex kon loolu sant yàlla la bu wér-wér Mbàkke na nga leen ñaanal te ñaanal soxna yi tamit ñoom itam suñ borom doon leen defal tawféex tuddi tur boo ko defee doo matal waaye xam naa ne bu ma tuddee sëñ Moustapha mii nga xam ne moo topp ci man ci liggéey bi dana mën a yóbbaale mbooloo mépp ak sëñ Baye ji mais ak mboolem kuréel yi ñu àndal liggéey bi yëpp waaye suñu bàjjen soxna Fatou Diop si Ndidi suñ ko tuddee dana mën a yóbbaale soxna yëpp ak soxna maam Fatou Diop ñi yor liggéey bi nga xam ne ñoom bàjjen Fatou Diop dama koy wax ne ko soxna nga waaye yàlla xam na ne man sama roy waay nga ci diggante ci liggéeyal Serigne Touba ndax du ci tay du ci sonn te it waxtu wu ne ma nga cay kër yi te it man wóor na ma ne mi ngi dégg li koy liggéeyal Serigne Touba di dégg te mooy jëmul fenn nag nangam ak nangam ndax mag ña ba léegi nag suñu maam ji sëñ Hamsatou ma wax la ko tey daa dof lañ ko waxoon bi mu bàyyee daara joo xam ne mbooloo mu baree fa ne woon mu di leen jàngal takk wutali Serigne Touba Mbakke Bari Jolof
nit ñëpp dañ ñëwoon dafa dof waaye ba mu demee ci sëñ bi ba sëñ bi toftal ko la ma koy def ba mu ñëwee di sanc yi dëkk bu mu sanc doo xaj muy sanc di sanc ba mu yàgg rek nit ñëpp xam nañ ne dof bi moom dof bi mujj na wér di sëñ Tuubaa nag moom la ñu waxoon rek ku ca yónni sa doom bu ñëwee di sa baay ku ca yónni sa jarbaat bu ñëwee di sa nijaay noonu ñu ko waxee rek noonu aw kamaa xaal kon ñu xam ne liggéeyal sëñ Tuubaa képp a fi ne maa ngi soññi sama bopp di soññi mboolem ku may dégg ñu gën a xiital suñ bopp ci liggéeyal sëriñ Tuubaa ndax liggéeyal sëñ Tuubaa képp ay jëriñ àddina ak alaaxira te sëñ Tuubaa képp a ñemee jël engagement ci ku koy liggéeyal ne suñ borom fajal aajoom loolu moom rek laa dégg mu ne waqdi hawaa'ijal lazina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu sëñ Tuubaa rek ko wax kon liggéeyal sëñ Tuubaa daa amul làmbatu maanaam moom daa pay gi daa tege ba noppi nga soog a liggéey kon nag maa ngi soñ sama di soñ ñëpp loo ci mën a dégg rek jar na ko ku loo ko mën di wax ku wayadi la liggéey sëñ Tuubaa moom loo ci dégg rek ma ne la kala ko wax ku wayadi la nañ ko xam bu baax te góorgóorlu takkaat suñuy laxasaay te xam ne mag ñooña ñu gënoon fuuf luñ déggut amut te ñoom day luñ mës a dégg rek mbaa ñu jaar ca war nañ caa barkeelu bu nu amee jom kon nag nañ doolee gën a góorgóorlu bu baax takkaat suñuy laxasaay gën koo feddliwaat bañ a doon muriti coowaloo te doon murit yoo nga xam ne dañuy raxas suñu xol raxas suñu xel li xasida yii di def ci ab jullit nga xam ne moo taxoon sëriñ bi fàgg ko ndax sëriñ bi ci jëmmam la jëlee xasida yi indil nu ko ngir nu man koo jariñoo te booba lam ci jul woon mooy ñu fóote ci suñuy xol ak suñuy xel ngir ak suñuy jëf ak suñuy wax ak suñuy dox yi nag lépp ngir mën a doon ay jaam yu mucc yu sell yoo nga xam ne ñoom la suñ borom soxla bu ëllëgee loolu la xasida yi cib tënk loolu lay def ci jaam kon nag nañ ci way deng di ko jàng te bañ cee wanewu nañ koy jàng te bañ cee wanewu nañ koy jàng te sëriñ bi képp tax di ko jàng te suñu borom képp tax buñ ko defee rek njariñ li ci nekk lépp danañ ko jariñoo kon nañu dollee gën a góorgóorlu bu baax a baax ci loolu ndax alquran ak xasida mooy li nu am te mooy lépp ndax sëriñ Tuubaa ku ko yaakaar ku ne war ngaa bàyyi xel ne yow amatoo droit xëy ba jant bi soo te jàngoo aslëf ci alquran war ngaa bàyyi xel ne xasida yii sëriñ beenu ko indil ngir mu nekk loo xam ne day ñoddi suñu mbir gaawal ko te it lépp lu ñu bëgg mi ngi ci biir loolu lépp lu ñuy saafara mi ngi ci biir xasida yooyu man day wax dëgg yàlla turu yàlla wu ne am naa ko turu yàlla wu ne laa la wax am naa ko billaay ma tey laa ko ma sa wax wala boog yu bari boog yi gaa yi wax te tàmbalee nangam yam nangam ak jur nangami xaraf ak lu ci ne yor naa ko waaye man de xasida yi mooy moom ci laa ne de mooy sama dog mooy sama dog weddiwuma tur yàlla nag lu baax la waaye dama laa bëgg a wax ne la rek lépp lu nit di wut ah sëñ bee ko wax de sëñ bi kay moom moo wax ne moom kay wax na ko moom moo ko wax ci mbindam loolu kay wax sëñ Tuubaa la kon man xam nga inventé wu ma ko man kon sëñ bi moo wax ne mbootum laa ilaha illallah mi ngi ci biir xasidaam yi kon nag loolu ñu xam ko ak yeneen i mboot fu ne lam fa wax ak lam fa te sëñ bi lu mu wax am na ba noppi mu doo ko wax kon nag nañ bàyyi xel xasida yi te di ko jàng te di ko sellal boo ko jàngee ñaari at ñett te gisoo lu mu def ci sa pas-pas sa digganteeg sëriñ bi gisoo lu mu def sa pas-pas sa digganteeg sa borom seetaal sa bopp ak ni nga koy jàngee ndax sëriñ Tuubaa moom kenn du ne ci moom nekk ci xasidaam yi te sellal njàngin wi ba noppi te du def ci yow jeexit ci sa jëmm ak sa xol ak sam xel kon nag sëriñ bi ñoo ngi jégglu kàddu yi bu guddee waaye ñu jiital la ci kanamu mbooloo daa metti kon ñu xam ne yéene waaleel naa ñëpp kenn ku ne li ne ci xolam te waxuma ko maa ngi koy dogal ngant kenn ku ne la na ci xolam te waxuma ko maa ngi ko koy dogal ngant waaye daal Mbàkke nga yàgg fi lool te wér ñor na ma waaye nga ñaanal mbokki taalibe yi ma àndal liggéey bii ñu yàgg fi lool ñoom itam te wér te ñaanalaale ma ko te ñu am xéewal yu ñu gën a mën a liggéeyale Sëriñ Tuubaa loolu moom neex na ma lool wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waa kay sëñ bi daa wax ne kon sama kàddu gi mooy kàddoom waaw jërëjëf Mbàkke jërëjëf Mbàkke ok na ñëpp tàllal fu ay toll na tàllal sëñ bi ñaan te buñ noppee it ñu dal buñ noppee it ñu dal waaw fu ay toll lu mu bëgg na ko ci fas gudd fa nag wér mucc ak mucc le wërsëgu yaatu wuñ liggéey la sëriñ Tuubaa sëriñ bi yàlla buñ génn sëriñ bi te yàlla bu dara suñ dara génn sëriñ bi yàlla bu dara sëriñ bi génn ci ñun amin Mbàkke amin Mbàkke amin Mbàkke amin Mbàkke amin Mbàkke ah bismillah ñaanal yow ah jërëjëf te kum joxu ndigal sax du def luy sonal te wii waxtu moo yor la dee faame bit di xutbul di xawsul ko am moo la fal amul kem ca baawoon ba tey kuraas am kemam boo dajee it amul sëriñ seey këriñ mooy fëriñ moo taxit sëriñ bum yamal mbir ci duniyaa amul
sëriñ seeti gar seetu bambaay masin sëriñ bum yamal mbir ci duniya mun sëriñ seeti gar seetu bambaay masin sëriñ bum yamal mbir ci duniya mun sëriñ seey gobar mooy fetal tey kënu sëriñ bum yamal mbir ci duniya mun sëriñ seey gobar mooy fetal tey kënu sëriñ bum yamal mbir ci duniya amul sëriñ seey gobar mooy fetal tey kënu sëriñ bum yamal. kon bisub déwén bi insha allahu le 3 juin lay doon 2027 nu tàmbali koo waajal. day jëlay duy te day def xelaw ku xam lii ma wax xam ni lii dal na xel dañoo bonte sàggante suñ mooy rëy te yow lañ defum ngeen wutal ñuy dëggal suñuy mbir suñuy jëf suñuy nosu suñuy juróom yaari cër yëpp Bamba fobal suñuy mbir suñuy jëf suñuy nosu suñuy juróom yaari cër yëpp Bamba fobal